عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي توهب لي واسكن أنا لكن أسير عاجلا بالبشر محمد حتى في مدين لها كرا يسير جوعي لتوبة واحمني وقني أذى الوراء وتجيب بسم أسكار لك السماء والآدي وهاب بيا مشاكل مش وانا أجب وصلي بسم الحسن دي محمد وتهب لي فائق طبعا سبحان ربك كلام مسلم عشان مسامحة مسلمين أو رحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. xam naa xasida googu ñu jaarale ci WhatsApp yi di wax ne sëñ bi ko bind dafa am ay question méthodique rek yoo xam ne ci maanaam ci littérature wala lettaru arab al adabul arabi yi ñi nga xam ne dañ caa géeju sëñ Tuubaa ni mu jekkoo woon arab ci xasida yi nga xam ne jëlee nañ ko ci mag ñi nag day ma téeméer waaw mag ñi mooy ñi jamonte Sëñ Tuubaa nga xamante ne it boo ko dëppalee ak yi ëpp ci mbindum Sëñ Tuubaa mu dëpp ak moom ndax xam-xam loolu lay wax xam-xam day buñ génnee ba benn xasida ne rek diwa ko wax xasida ga su wóotee ak mbindum kooka lañ ca gis lépp kon xasida dañ koy teg fee isis na lay doon di si ko mën a nangu 97 am na benn xasida boo xam ne gaa yi dañ koo for ca Angleterre ñii ne William Shakespeare la mu siiw moomee anglais ba ñii ne Elizabeth la Britannia boobee al ula mooy tuddi mii fi ne waaye gars yi dañ ko daal di tudde aljard alkarim yi aw jardul maarif yi seet ba xam baat yi nga xam ne moo rot ci xasida gi ci dictionnaire kan ci ñaar ñooñu ci la lëng waaw nga xamante ne loolu ab gëstu la baxru génération yi mu mag moomee la mu waxoon ne xaddis boo gis bu arab yi dëng wala uslub ba rafetut style bañ ko waxee waxin wa fem wa rafetut na nga xam ne du waxe yent bi islam ndax yent bi islam moo gënoon na dégg arab ci jamonoom. Sëñ Tuubaa it xasida yi ñu gis yëpp ci baraaxit yëpp moo tàmbale ko Tuubaa raaya yi xam ne Tuubaa ñu gis ko xasida yooyu yëpp taar ba ëpp na rafetaay ba ëpp na. demal Égypte ci Muhammad Abda nga xamante ne bokk na ci ñi udaba yi gënoon a kawe ca Égypte ay waxam mbir noonu nga xamante ne ku mel ne saq ku mel ne waaw moo fàtte tur am na ay udaba yoo xamante ne ñi gën a foor ci way waaw ku mel ne Shawqi rek ngay xool ay woyam mu ñëw ko sëñ bi xam ne ci uslu bu kawe bi loolu kon bépp xasida boo xam ne daa xëy jékki-jékki rek génn fale ku ko man di indi mag mu ñu xam ne indi ni ko ndax mag moo ci noonu lay mag waaye nekkul mag ku ko man di indi dañuy xool ci xam-xam ci littérature arabe ndax aar bi nekk ci xasida ga ndax dëppoo naag aar bi nekk ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mi ngi ci suñu loxo loolu nag day indiwaat beneen question méthodique bu am solo mooy milliards yi nga xam ne ñi ngi koy jël di ko def ci leneen lu mën di doon loola lu mu baax am na lu ko gën la ko gën mooy xasida Sëñ Tuubaa yi ñu saytu ko mat na ko de classifié xasida gu ñu gis ne wér na ne sëñ bee ko def na xasida ga Sëñ Tuubaa doon way moom ansali danaa xos ma di xam ne monsieur dëpp sin mu dëkkin di ko way moom antisali ca sama cak raw ci man dem naa Baye Aliou Gadiaga xam ne 1886 la gën a àdduna moo fi suma gën a àdduna ñoo bokkaat ma ak suñu mën a sama maam ji kon mag la dara waaye du mag lool waaye fekkee ne sëñ bi bu baax a baax
sëñ bi la tërbi sëñ bi wàcce ko kon kooku ca mag ñi dara la tabaxa sadisa wala tabaxa al axiri lay doon ca njaareem kooka moo ko laajee xasida gi mu ne xam naa ne bu dee suñ jóge def di ca garaw la ca garaw la xasida gi moom maa ante sa li la cay tagg booba la ma jaaxal booba boo doon boo samay arab booba kiigul waaye baat yu jafe yooyu ëpp yi xam ne monsieur dab sin mu dëkkin xam ne baat yi dafa jafe lool soo demee ci muxaddamaat baat yi lu mu jafewut yu chashizoog tachashizoog xëy na jafewut donc nga xam ne maanaam boobu feem ci xasida yi ma jotoon booba maa ngi ci daara ji yama jot booba doon dina arab booba digguma ko waaye yëg-yëg bi may am ci xasida yi da ngay xool ne daal doo gis yëg-yëg ci xasida gi loola la kon nga xamante ne moom a jóg ci ma dem seelu ko moom wóoru ko ba xam ci ban étape la waaye étape bi mu lëngal mooy bële te boobu lëngu na ndax waxeen woowu nginnaaw moom antiseli lay tëgg rek kon dangay xam ne kon boobu kon moom ceg raw la ndax bi moom antiseli làq kon fanweeri at la am wala fanweeri ak juróom kon moom maanaa kon ceg raw la waaye kon ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo géeju ci littérature arabe ak al adabu suufi yi ndax al adabul al arabi bi subaa mu xam mu géeju ci ba noppi waaye géeju al adabu suufi yi ba noppi it géeju ci xaside yi di ko jàng di ko xool di ko sental njàngoom setantal nga xamante ne bu diggatee ak xaside dana ci xam dara waxoon na Cheikh Omar Njigéen bokk ci waa kees yooyu dañoo bokk kër ca keer bis mu génn néegam di tari ak xaside jëm ci saal bi fekk maa ngi ci saal bi mu ne ma Moustapha xaside googu kan moo ko def yàlla tëbbu ma leeru xol ma ne ko njëlbeen gi dégg naa ci Sëñ Tuubaa waaye mujj ga du moom bu daal di sëgg ne ma maa ko ci doon jéem ma roy keroog dama tiit ndax ginnaaw roy na ko ba nax ma ci njëlbeen nga loola kon mën naa andi kon dansé loolu nag moom ñi gëm Sëñ Bàmba te gëm ngay dëgg xam ne waxuma rek gëm yi falaa yoo xam ne moom daanaka li ëpp ci mbooloo mi la Sëñ Mbay Jaxate waxoon ne ñi ëpp ci mbooloo mi du ñu murit loolu du muy dëgg waaye ñi gëm Sëñ Tuubaa te muy dëgg gu wér nga xamante ne Sëñ Tuubaa jaral na leen lu ne te muy dëgg waxuma jaralu saaga ka xeex waaye jaralu liggéeyal ko moom sayt ñoŋalal ko liggéeyam bi innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu la xaafizuun yàlla ko waxoon ci alxuraan maa koy sàmm saxaaba yëpp gëm ko ñu koy tibaan alayhi salaatu wa salaam gëmi teewul dañoo tëb daw fëkk bagage yi bind ko yaxal ko nangam wut ko ay commission ngir tiit ne dana naaw te ñoom kat gëm nañ aaye bi ni wét ñu mokkal ko gëm ko xam nañ ko de bu wér waaye dañoo xam seen borom ñoom yàlla mën naa wax loolu ba noppi ngeen sàggan ni alluwooy alwaax yañ joxoon Moussa ba andimi sàgganee ba mu réer boo ne yàlla ana téere ba mooy rek téere baa ngi ci kaw jaww ji waaye say bët neexut boo ne ko samay bët neex na foofu gisuma foofu dara mu yàlla ma nga lawhul mahfuus yàlla moom mbiram al axsu bil asbaab la moom la ñu digal waaw loolu moom wax dëgg yàlla dama dul xam lu tax daal murid yi ñuy tuddewoo ay murid lu tax yittewuñ xasida yi yittewu nit la de yittewu xel yittewu xam-xam xawma yittewu li ñuy tudd daanaka moom ko xam ne xeetu sàngara seen feeñu la nooy daanoo man xawma ko loolu daal moom ab liggéey la bu rëy maanaam bu rëy boo xamante ne sëñ Cheikh Bass moom dem naa këram wax ko ne ko wan ko ay archives yoo xamante ne ñu ngi ko moole ay diwaan yu ñu moole Caire 1923 1924 25 26 ne ko yi diwaan yi mi ngi nii mu ne ma man de daa ko dégg waaye amu ci woon lu leer ma ne ko mi ngi nii su amoon ko ma jàppale
wa dem keer mu ngaat ko ngir naar yi xam Sëñ Tuubaa fii doo nga leen mbar ko sax ci xamuñu téere mbindam yi di ko sàggane bu ñu tabaxee ay tabax jumaa ji def ko or du dara du am njëriñ mbindam mi karaamati yi xattu yët yi yar na nañ sama karaama mooy sama mbindum loxo nañ saytu mbindum loxo mi buñ ko saytuwut maanaam Sëñ Tuubaa day naaw de kenn mënu ci dara lu waaye man di wax te saytuwuñ xasidaam yii na saxaaba yi saytu woon alxuraan ja Sëñ Tuubaa day naaw de wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh